salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Sénégal ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziar tey may indi kàddu yu soññee ci ñi nga xam ne daanaka bu élection jotee ñoom du jug vote ji tey nag ma leen di wax lan moo tax ñu jug war a dem vote ji da ngay dégg koo xam ne danaan man bitigu jàmbur laa yor liggéeyu jàmbur laa yor kii naan man mënumaa tëj jàkka ji maay nodd wala maay jiite kii naan man daal xale yi laa xamul nu ma leen def daara ji laa mënta tëj nga dégg jigéen gi naan man damaa aaye tey ma mënumaa dem. kii naan fa may wote jee daa sori maa ngi Dakar te Touba laa war a wote jee xeet yooyu yëpp rek laa leen di xamal ne gars yi nañ ko teg ci suuf élection bii ñu jëm Ousmane Sonko démb dafa wax ci discours am ne mën nañ koo gagné au premier tour avec 60% ma yokk ci ne ba sax 65% mën nañ koo gagné élection bi ndax li koy firndeel mooy lii dama leen di wax lu tax ngeen war a dem vote ji li koy firndeel mooy. Sénégal dañ koo xaaj fukki xaaj ak ñeent muy fukki région ak ñeent waa Pastef nag xool nañ ba xam ne fukki région yëpp mën nañ faa jiitu gañe ko dès le premier tour avec 60 ba 65% am na fukki région yoo xam ne moom mi ngi suñ loxo ñeenti région yi des tamit lum dee kenn mënuñ faa ñoo fay jël daal deuxième moom ñoo ko fay jël bu dee dina am kuñ jiitu kenn moo ñuy jiitu te kooku sax du ko gagné premier tour te ñun ñooy topp ci moom loolu lépp nag buñ ko boolee dañuy gagné élection bi ak premier tour avec 60% wala 65% téeméer boo jël dinañ ci am juróom-benn fukk ba juróom-benn fukk ak juróom région yooyu nii la tëddee Sédhiou dañ koy gagné avec 60% région Sédhiou Kédougou Kolda Dakar Mbour Thiès région Diourbel xam ngeen ni mu demee Dakar gis ngeen niñ ko gagné woon ci élection yi jàll. te coalition bi ñu am tey moo ëpp doole fuuf coalition bañ amoon booba yeewi askan wi coalition bi ñu am tey nii moo ëpp doole téeméeri junni yoon bañ amoon booba coalition Diomaye moo ëpp doole yeewi askan wi région Diourbel gis ngeen ni fa Ousmane Sonko amee doole ci diggante Mbacké ak Touba fii yëpp dañ koy gagné ci élection bi dañ fay am 60% ba 65% région Thiès région Louga Saint-Louis xam nga ne Saint-Louis Cheikh Bamba Dièye ma nga fa ak professeur Marito Niane ñoom ñëpp ñu ngi ci coalition bi. région Ziguinchor moom xam ngeen ne mi ngi ci loxo Ousmane Sonko fukki région yi ma lim bu élection bi jàllee ci ngoon gi région bu ci nekk mën nañ faa am téeméer boo jël juróom-benn fukk yi ñun la ñuy voteel waa Pastef wala juróom-benn fukk ak juróom 65% mu des ñeenti région Fatick Kaolack Fouta Kaffrine xeet région yooyu moom lu mu dee tamit buñ ko ñëwul premier tour maanaam buñ fa jëlul premier mën nañ faa jël deuxième. buñ ko booleeg fukki région yi nga xam ne am nañ fa 60% ba 65% carte gi day daal di leer élection bi ñu pare ci premier tour jàll ci leneen lii nag mbokk yi lenn rek moo ko mën a yàq mooy dafa bari ñoo xam ne dañ naan man de sama benn carte bi moom mënut a changer dara fi ma toog lay toog kooku mi ngi yàq lu rëy loo xam ne xamu ko ñun bu ñu amee garantie ne bu soobee yàlla bu ci yàlla àndee dañuy gagné élection bi ak premier tour ak 60% 65% ci carte sénégalais bu nekk lañ compté moo tax. léegi nag yow boo nee man sama benn carte mënut dara mënut a changer dara sama morom wax ko maara day taali bu boobaa liñ bëggoon du am kenn ku nekk daf laa war a jaral ñeneen ñi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy toog kii naan man de liggéeyu jàmbur laa yor oto jàmbur laa yor wala maa ngi ci place jàmbur mënumaa tëj place bi kii naan man de daara jéem a jaaxal xale yi laa xamul nu ma leen def nga dégg kii naan man maay nodd jàkka ji laa xamul nu ma koy def mënumaa tëj jàkka ji imaam naan man maa war a jiite loolu lépp man damaa gëm ne dañ ko war a teg ci suuf. ñu soppi Sénégal defar suñ réew ba pare ñu doog di tal suñuy jàkka ak suñuy daara ak suñuy boutique ak suñu waañ wi ñuy toggee kii naan tey damaa aaye kii naan fi may voté jee dafa sori loolu lépp mbokkee nañ ko teg ci suuf te xam ne combat bii dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan ñooñu kenn mun leen fay ay nit ñoo ñàkk seen bakkan ci combat bi ay nit jaare ci invalide nekk ay lafañ ay handicapé ci combat bii nii ñi ñàkk seen bët ñi ñàkk seeni cër ay nit ñàkk ci ay millions ay nit tëdd ci kaso yow loolu lépp dalu la benn bis ñu la kaay voté benn bis kese ci juróomi at ñu laaj la ci benn bis kaay voté nga naan mënumaa tëj boutique bi mënumaa tëj jàkka ji loolu mbokk yi nañ ko xoolaat ak ki nga xam ne dafa toog jàpp ne kartam amul njariñ loolu nañ ko xoolaat bu baax ki nga xam ne dafay toog naan man awma paas Dakar laa war a dem voté ji wala Tamba wala Fouta laa war a dem voté ji awma paas nañ ma jox paas mbokk yi fii wax dëgg yàlla nag bu ñu waxantee dëgg kenn du fi jox paas kenn Sénégal Ousmane Sonko moomu ko Macky Sall moomu ko man mi wax ak yow moomu ko man ak yow ak Ousmane Sonko ak Macky Sall ñoo ci yem
bu baaxee ñun ñëpp la baaxal mais bu bonee ci ñun lay gën a metti ñoom Ousmane Sonko ay millions yuñ dundee jaaxalu leen kon ñun ñoo war a defar suñu réew ñu gagné élection bi dès le premier tour avec 60% ba 65% dugal Sénégal ci beneen ère ñu dugg ci leneen génn ci lii élection bi warul dem deuxième tour loolu nag ci yow lay compter bul xeeb sa wenn carte fi ngay voté jee lu mu sori sori man mii di wax ak yow 200 kilomètres laay def pour voté ji ñaar téeméeri kilomètres dinaa ko def pour voté ji yow mi war a jógee Dakar dem Touba demal yow mi war a jógee Ziguinchor ñëw Touba voté ji demal foo war a dem ci Sénégal ngir voté ji jugal dem voté ji na la ko jaral na nga xam ne sa wenn carte dafay compter bu baax a baax a baax buñ ne dañuy gagné élection bi ak premier tour bu soobee yàlla ci sa carte lañ compter ak sa moroom yow nag boo nee man sama wenn carte jëriñul dara sama moroom wax ko loolu du am. comme que combat bi ay nit dañ cee ñàkk seen bakkan ay nit ñàkk ci ay millions yu dul jeex ñii ñàkk ci seen liberté tëdd ci kaso bi ñii ñàkk ci lu ne yow benn bis kese mënoo ko cee ñàkk déedéet loolu baaxut maa ngi soñ ñëpp daal ñu góorgóorlu élection bi ku nekk def ci li nga man voter et faire voter jéem a voter ak koo mën a soññ ngir mu voter nga soññ ko ngir mu voter ngir ñu carte gi leer dès le premier tour le 24 mars 2024 incha allah yàlla jox ñu ndam. ñu soppi Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullah